les gens qui ont joué au football, nous avons bêté, nous avons contenté, nous avons assalamu alaikum wa rahmatullah. Man mangi si jamu. J'espère que yéne ñëpp yéne gi ci jamu. Yalla mo am jamu, yalla na suñu borom doli jamu ci Sénégal, def ko ci mbolé mu julit la famille. Et li tax gisoleen ñu won, ñu tok 15 jours gisoleen suñu spécial vidéo ñu wax ci football, liko waral ñëpp xam nañ ko. Parce que jafé jafé amone ci biir réew bi, suñu ngor ma ñu won, ñuy def ay vidéo di wax ci football. Ñu ngi koy jéggelu ci ñakari vidéo yi, mais di ñaan yalla jamu delsi wat ci suñu Sénégal. Suma frère yi am ay galankor yalla suñu borom yëkëti leen ñi ci genn aduna yalla suñu borom yërem leen et ta defal leen et suturo ci seen biir bammel yalla na de nek seen noflay tristir na lol metti na lol ci pays bi mais nak yalla mom moy dogal te bu suñu njit yi baye xel ka ne fa halul ima yurut te kullu man alayha fan rek ñepp dañuy noppalu aduna dara saxu fi te lepp da fay jeex ñun lol lañ am pour message pour lancer ko et di ñaan jamm yalla suñu borom def jamm et defal ko mbollem julit la famille Michael Ngor Fay li tax ma ci sawar de ci wax et dafa am important ci 6 heures bi quoi parce que ñun lepp lu ñuy def rek dina am continue et dañ def 1 2 tek ko fa baye ko me xamna dinañ compter wa 3 jëm 10 Michael Ngor Fay biñuy wacc sélection coupe du monde biñuy wacc sélection coupe du monde et dama joxé né Michael Ngor Fay bi dé warna mëna bok ci ñinga xamni dañuy dem coupe du monde Ivan lan motax nekul won performant yu bari yum don def motax ñu wax lima waxon dafa leer dam len ngeen ko verify ci chaîne vidéo bi ma defon ci Michael Ngor Fay lima waxon c'est simple moy lan Michael Ngor Fay ndaw la te talent bo xamni kenn waru ko fatte sélection yeen sa da fay dimbali jour sélection yeen sa da fay may jour tay ben sens ak ben visibilité daf koy indi wat ci biir terrain yi et lolou mo taxone man ma cité won no Michael Ngor Fay ni ki tanière bi daf ko wara wo mais nak muju ñuko wo yalla dogal ci croate championnat croate Michael Ngor Fay ne fi di gor gorlu et di def ay performance am nim ko mané et di giant batay le grand journaliste italien Fabrizio Romano nga xam Fabrizio Romano bokay wax da nga nan maaw Icardi la ndeke bind comme di wax ci football parce que lolou nekul won ligueyam tay Fabrizio Romano lu mu bind rek et ñepp dañ nan gongo c'est parce que information yi mi indi day fiable da koy tek ci yoon Fabrizio Romano wax ci sama mbokk la squadra bi wax ci ki nga xamni moy Michael Ngor Fay ay jamono ginaaw bi nekkon bir jambar jeu suñu équipe national espoir yi yalla dogal et jafé jafé am duñu del soir ci li nekkon suñu ginaaw et mu joggé jambar ak jogin bo xamni ni neexul ñu bari waye batay lool ak aduna ñoo and parce que suñu borom mom mo jaarale fofu destin ba tax Marseille ñu xaar ben futur Kalidou Koulibaly don xaar et ndanan bu melni Sergio Ramos ci mom don ko xaal ci bëpp défenseur boy xalaat comme Virgil van Dijk etc yalla dogal mu jël benen direction Marseille essaie ci loolu et tay jambar essaie ci loolu mais le travail continue Michael Ngor Fay ay année muy galéré saison bi mu def ay performance am ci croate et yalla dogal équipe bi nga xamni ni moy équipe Blau Grana yi di Catalogne Barcelona Barcelona gis que ne Miguel Ngor Fay bi wourna meuna jël relève bi Miguel Ngor Fay bi tay ben Gerard Piqué bi demone lim doon def ben Puyol bu demone Miguel Ngor bi Fay bi man nako def et lolou motax jambar tay et dal di ki comment dire FC Barcelone dal di taxaw temu ngir recruter et jour bi nga xam moy Miguel Ngor Fay ta amna ay personne yu mako confirmer waye ñaari option la Fabrizio Romano wax Borussia Dortmund ak Barcelone bu doon man Iko Sport damay dem fa nga xamni ni moy Borussia Dortmund parce que Dortmund dañuy jox ndaw temps de jeu dañ lay jox temps de jeu voilà te dinañ la jox confiance te dañuy compter bu baaxa baax ci jeune joueur yi et surtout défenseur man lañ la may ben chance nga jouer te Michael Ngor Fay bu jouer te ben 30 matchs Borussia Dortmund rek da ngay gis équipe bu melni Barcelone sax man nañ ñëwaat fekk mom non day gëna confirmer au niveau Europe mais ñu ngi koy ñaanal borom bi defal ko suturo mu mëna réussir ba ñëwaat ci tanière bi les gars nañ fatali ci ginaaw ñu xolli ci kanam et ñaanal ko ñun buñ doon wax rek loolu mo tax ñuy wax gis nga suñuy wax joxe explication ci sélection bi etc nañu baye xel kan ñun waxuñ ci pour suñu intérêt mais dañ ci wax pour l'intérêt joueur bi parce que l'avenir la parce que amna ay joueur yo xamni ni buñ ko Sénégal perte lool perte la bu maga maga mak ci réew bi franchement parler mën na sax daanel li nga xamni ni tay ci milieu foul day neewul suñu doole quoi parce que amna joueur yo xamni ci suñu Sénégal waruñu échec ñoo dañ leen wara and ak entourage bu baax ñu topoto sen carrière ñu réussir parce que talent bu melni Michael Ngor Fay ñun ñëpp xam nañ ko et doomu jambar la et ñun ay doomu jambar la
non la démé tay dañuy joggé suñu kër dem jambar sétani len xam la fa né xam qualité bi mu nek ben centre bo xam tay man na wax né l'un des meilleurs centres fi ci Sénégal mais nak club bu melni Mikael Ngor Faye bëggé échec wala gaay bëgg di démé ak xol rek day metti é nañ ko ñaanal ak réussite en tout cas man iko sport lima gis man Mikael Ngor Faye sori na lol ci signature contrat bu FC Barcelone waye son point de vue moy Borussia Dortmund parce que Dortmund dina am luñ ko jox et Dortmund dinañ ko day jox ben possibilité mu gaaw jouer mais Barcelone Jawandu Diagne demone na Barcelone Moussa Wagué demone na Barcelone et Moussa Djunko demone na Barcelone Moussa Ndiaye demone na Barcelone mais kenay réussir ci bir FC Barcelone gay je dis aucun joueur sénégalais bu réussir bir FC Barcelone légi kan mo ñu mëna wax kané équipe joueur bi nga xam moy Mikael Ngor Faye ak té dafa wara gaaw relancer wu fiko footballon choy comme ni doon choy Odegaard ay ané ñu yex ko gis ñu wër ko gis koku bu démé Barcelone bëgg tok ba wala dék ci équipe réserve bi sincèrement parler des compliqué kon Mikael Ngor Faye ak entourage am dibal lañu signal ko Borussia Dortmund mais nak fu mu timanti signé baxna parce que tay ngay déggal trou Mikael Ngor Faye rek honneur la ci ñun mbokk internet yi ñu ngi am mbékté bu baax di am contenté di wax l'internet iko sporting iko des retours yalla suñu borom doli jamm ci ak Sénégal def ko gaay dañ koy enchaîner réaliser wat yeen vidéo yi nga xamné rawon nañu faram faati ko coupe de la ligue gis nañ ñu mu démé franchement gis ngeen ko Coupe du Sénégal mu ngi nonu championnat bi arrêté na à cause de jafé jafé am ci réew bi mais nak yalla suñu borom jéxal ko ñu gaaw retourat suñu force ak suñu courage mbokk yi li duuf ci nak bi xajul ci li rap tej assalamu alaykum wa rahmatullah capitaine yi tay ci Mikael Ngor Faye lañ doon faram pacc parce que ndaw buñu yaakar la ta football sénégalais da koy xaar yalla bu yaakar tas jërëjëf la famille.